ngi dogee Dakar mu ngi dogee Dakar waaye man kii Sicap Mbao ci wetu camp bi ci station bi foofu la bus yi ñëw bi ñu ñëwee fekke woote nañu pour ñu dagal ñu billet léegi ñu ñëw man ma ñëw yéeg ci bus bii nii ñu ne déedéet yow doo doon ci bii fekke toog naa si gannaaw chauffeur bi papam ñoo jànganoo alxuraan waaw mu ne ma kaay toog fii si sama wet professeur bi ñëw ne doo fi yéeg yow ci beneen say bagage ñu ci oto bi mu ngi nii ok billet ba léegi kon yow daggoon nga billet ba pare daggoon naa billet ci bii am sóor daggoon naa billet ci bii bi ma daggee billet ci bii ñu ne ma yow ci bële ngay yéeg mu weerante wu ma ñun ma ne sama bagage ñu ne après dañ ko jot fale amul léegi am ngay mbokk ci bus bi comme ni ko grand am naa fi lu mu 13 xaw ma 8 personnes xaw ma 10 personnes xam ne ñàkk na seen bakkan non non ñàkkuñu seen am na ñi ma gis am na gis naa benn maire bi ak doom sama garam bi ak sama benn rak ñooñu am na ki gaañu ñoom dem nañu hôpital waaye am na ñi ma gisul am na kenn ki xaw a mag tuuti te mu am kokot nii te moom ak jabaram ak doomam ak beneen xale góor ñooñu gisaguma leen loolu moo tax ma wàcc fii ma ne il faut ma xool léegi damay dem hôpital bi ma xool bu ñu demee foofu bu ñu ma wonee comme que xam naa leen danaa leen mën a xam ne waaw gi si gannaawam laa topp ñu lay woo ok ñu ngi sur place ni gis ngeen leen bis baa ngi noonu taxaw moom nag côté Dakar la jéego jëm Kédougou horaire Kédougou bi d'après première information yi ñu jot moment bi ñu wax ak yéen ba léegi nit ñi kenn mënu ko génn ci bis bi gis ngeen sapeur ñu ngi def seen liggéey carrément mu nekk loo xam ne daal lu doy waar la vraiment ñu toppal leen ko ci kaw. voilà malal moment bi oto bi jóg na carrément oto bi loolu lañ mën wax gis ngeen ko yëkkati nañ ko gris bi ñëw nañ jàppal nañ ba yëkkati nañ oto bi moment bi léegi nag li ci des ñu xam bilan provisoire bi ñaata la ci kanam ngeen ñu xaar parce que le gouverneur de Kaffrine agsi na léegi ànd ak le sous-préfet de Ida Mouride ñu ngi fi le maire de Saly Escale mi ngi sur place ñoom ñëpp ñu ngi fi xam naa dañu jëm ut seen réaction léegi ñi ma xam ak médecin chef bi wala waa sapeur ñu wax ñi bilan bi lan la ñaata la parce que bu ñu waxoon 9 je crois que jot na évaluer parce que li ñu fekk fi mu tëdd rek ëpp na 9 morts jot nañu am luñu évaluer luñu évacuer du moins kon donc daal ci gis nañ gars yi nekk hôpital ñu ngi leen di sant baax di leen gërëm di ñaan ñëpp nañ dem hôpital pour may gi deret jàppale leen mais bis moom ni ñu renversé woon ak grippe yi xam ne da doon jaar fi dem Daaka jàppale na waa Koungheul yi ba gars yi yëkkati ko comme ça jàmm am na ci côté boobu noonu bis bi jóg na lépp lu fay nit nekkoon ci biir génn nañ ko mais bëri nañu ci ñàkk seen bakkan ñu toppal leen ci kanam tuuti rek pour xam lan ñàkk nit ñoo fi ñàkk seen bakkan ak blessé yi tout ça dañ ko am ak docteur El Hadji Malick Niang wala ak ñi fi nekk ñëpp. bu ngeen xoolee lii buntu hôpital la wax dëgg yàlla mbooloo mi wax dëgg yàlla takku nañ ñëw nañ ñoom ñëpp pour hôpital pour maye si deret bi waaye wax dëgg yàlla ci biir moo xat am na ñu nekk si biir nag ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk si biti sax fii ñu ngi may wax naa ne ñi nekk si biir war a maye deret ñoom ñoo ëpp waaw wax dëgg yàlla Koungheul lépp génn nañ pour ñëw maye si deret waaye fii mbooloo mi takku nañ te ñoom ñëpp dañoo bëgg maye deret gis ngeen buntu baa ngi nii